Liberté d'expression TV. te moom moo tëgg lépp ah. waaw. moom moo tëgg lépp moom moo wër si ba gis ma man xaw ma woon kan la mais dafa si ma ko waxoon ne am naa benn si boo xamante ne le gars yi dafay dem di koy seek ak moom rek Mamou Diallo ma aussi ñu dugg si dem maître Sow yor naa benn lii nii li nga xamante ne maître Sow moo ko bind si loxo numéro bi jox ma ko dinaa la ko jox maître Sow ñoom ñëpp ñu wax si après ñoom ñu ne mun nañ am sperme ma ne leen sperme comme ça veut dire quoi yéen est-ce que ay nit ngeen et tout ça ñoom ma wax ne dama retourné waat li nga xamante ne duñ ko def say ni doom déjà loolu moom c'est benn affaire bu grave ñoom ma dem dama retourné waat pour ñu am sperme. gis nga nag loolu nag gis nga loolu noonu rek. ce qui est grave. luñ ci mën a ji et pourtant am naa ci. oui. loolu luñ ci mën a liggéey. Après ma demaat ce même jour j'ai appelé maître mais une semaine après maître m'a appelé pour me dire que le gars il est là ma ne ko waa ji ñëw na fi de parce que damaa duggoon cabine ak kenn ma ne ko ñëw na mais deful dara dafa ñibbiwaat ma ñëw. voilà mu dem mais jour boobu si Mamou Diallo même moo ñu jox oto ñu dem ànd ak benn médecin dem seetawoo ci benn médecin bi def lii tout ça je l'ai dit médecin bi def prélèvement et tout ça. léegi nag gis nga loolu noonu ci bet ci man sama diggante ak yow ay millions la yoo xam ne yow sa compte lay nekk fii loo xam ne dañ koy téye. parce que déjà ñoom tamit nañu demande par force. par force parce que ñoom ñoo tax liggéeyatuñu moo tax ma ne la maa ngi sa ginnaaw en fait li ma lay wax ne sama papa sax xamu ko nii sama yaay kenn xamu ko si moom. déedéet xam naa. kenn xamu ko parce que. confiance bi nga am sama papa mosuñu wax lu jëm ci dossier bi déjà def la rus. confiance bi nga am ci man c'est-à-dire li nga mën a wax ak man mënu koo wax ak kenn te dama lay wax confiance la boo xam ne sama diggante ak yow boo xam ne lu ñuy téye la rek denc voilà. parce que nit il faut mu am ku nekk ci wetam dimbale ko comprendre nga bu baax. mais man doo mën a xeex comme ñeneen ñi. je vois pas doo dugg sama vie après nga génnaat comme ça. jamais dama lay dimbale jamais maa ngi ak yow ba nga dee yow waxuma la dara dama lay téye. mais tu vas ba li ñuy dee. wa bien sûr pourquoi pas yow man maa lay jox Cheikh Ibrahima Niass déggoo lu ma la wax. loolu bul sonn. loolu boo ko tëddee instant bi loo si tëddee ak nii ba nelaw jeex. loolu amul benn problème loolu man maa la koy jox waaye dama bëgg ñun tamit yaa ngi dégg ñu am loo xam ne luy jëriñ ëllëg la. aw ma problème man bu fekkee ne man d'accord naa bu fekkee dañoo wax ne benn dinaa leen fa kenn bu ñu waxee ne mënuñu defal compte je sais mën nañ ko def sa compte. bien sûr dañ koy jël dama koy jël. mais nag day après day dëgër ne. dañ koy jël léegi daal li ma lay wax daal mooy. loolu ñëpp la précoce. fii day sedd kuy ba pare dama taal benn kilo xalaatuma ko sax. loolu daal laa la wax séeréer nga xamul ne. man loo xam ne su fekkee ne loolu da ngay xam lu xew lépp. waaye. te li xew lépp xam nañ ko. loolu mooy problème bi yow mii lay mbili nga xam ne yow yaa waral coow li yëpp ñu xam ne coow li yëpp yow la te lépp c'est faux lu tax yow duñ la jox ay milliards. te dañ la ko war a jox aji. déjà tey dinaa leen tiital parce que je retourne vers François Hélène Gueye pour lui dire que samedi suba incha allah dinañ def live. waaw léegi nag man des révélations. yaa ngi dégg waaw mais man dinaa lay xelal ni ngay def pour toog da ngay toog ne leen damaa bëgg kër nañ la tabaxal nañ la jox clé à main yaa ngi dégg soxlawu sax clé à main nañ la defaral terrain ñu jox la xaalis bi ndax mun nañ la jox terrain bindal la ay këyit ak yëpp fekk ne ñoom en domaine duñ ko sottil ci yow comprendre nga lu ma la wax
dafay nekk mu. mais ñoom man xam naa leen ay fenkat la ñoom ñëpp te ñoom ñëpp laa xam ñoom ñëpp ku nekk dëgg naa ak yow. ñoom ñëpp laa xam ils n'ont pas intérêt ma wax loolu moom xam naa ko. ils n'ont pas intérêt ñoom ñëpp tey mu xoolal attends dinaa photo benn liste ci li nga xamante ne jot naa leen gis. su ma la ko waxee sax je vais pas me croire. ñii de ay doomu aadama moo tax ils n'ont pas intérêt parce que dañoo foog ne une petite gamine lañ nekkal boo xamante ne xamul dara def la et tout ça te xamul ne lépp lu ñuy def xam naa ko dama leen bàyyi si biir rek. léegi nag bàyyi ci biir boobu nag dañ xam ne ñoom ay fen la léegi nag par force nag mu neex mu naqari dafa jot ci taabal nga ne leen yaa ngi may dégg. terrain bi soxlawuma ko dama bëgg ngeen jox ma tabax pour sama famille. Attends, moi, ces gens-là, ay nitu lan lañ. waaw léegi nag mooy li ma waxoon sa papa rek yow nit ñi mënuñ laa téye di leen utiliser ci loo xam ne ay waxu neen la rek comprendre. ba pare nag ñëw bëgg nag yow duñ la jox sa àq dañ la ko war a jox parce que xam nañ ne yow sa xel bi xam nañ ne yow xale nga. xel nga moo tax ñu jox la oto jox la gàddu koor jox la kër bu rafet ngay nekk ci kër gi di nekk ci jaam nga xam ne bel fii lañ lay dundaloo waaye bel fii am na lu ko gën xam nga lu ma la nga am sa yëfu bopp sa këru bopp am sa xaalis bopp ndax ëllëg lu mënta am yow nga demal sa bopp te mën nañ ko du dëgg ça m'intéresse quand même de partir pour savoir plus au cas où on aurait été ok. Inch'Allah. Parce qu'il faut que ma dem quand même. nga xam ne xaw ma li tuuti ci décision yi ma war a jël parce que il faut que ma jàmbaarloog ñoom franchement. parce qu'ils n'ont pas intérêt que ma wax ils n'ont pas intérêt ma wax. su ma waxee enragé wu leen seen nguur dafay daan. bu baax. ils n'ont pas intérêt ma wax. donc comme c'est ça on va jouer maintenant carte sur table. mais moo tax ma bëgg yow nga ñëw nga toog xam naa ne li ñuy wax nii yëpp ay fen da ngaa nar a wax yaa ngi dégg liñ lay def dañ lay bëgg a liquider dañ lay bëgg a liquider parce que ñoom xam nañ ne fu nekk ni yow bis boo waxee tas àddina parce que sa papa dafa ne benn kilifa lañ am gis nga ba muy def conférence de presse dafa ne benn kilifa lañ am ñu ngi koy déglu man nii lay wax. Cheikh sama papa woon na ma téléphone ne ma bul def loo xamante ne sëñ bi yóbbu ko loolu def na dama. waaw léegi nag ñoom même El Hadj ak ñoom ñu leen aaraat parce que même El Hadj bu affaire am mu ciy baax. waaw oui ñoom ñëpp ku si tax képp ku si tax sa affaire bu baax 500 moom. xam na ne moom même El Hadj moom xam na ne li mu nekk yëpp ay fen la mu ne xaaral léegi may jéem a encaissé di lekk léegi ñu ngi koy jox xaalis. moo tax mu ne léegi nag ndeyi mbili gi nga xam ne nag coow li yëpp moom la topp lu tax moom duñ ko jox allo man xam nga yàlla moom tey su doon wàcc mbugalam fekkee tey la ñuy dem àllaaxira man damay bokk rek ndax man nekk naa complice ak yow toog xam ta noppi xam nga boobaa moom ndax fu nekk nii moom mbugal yàlla moom kenn xamul du jeex. mais attends, y a rien de complice sur ça. non c'est-à-dire aji suñu waxee loolu complice mooy lu nit dajaloo te booloo fexe ko loolu complice la loolu mooy déggoo loolu la ñuy wax loolu araam na wala araam man muy doomu sëriñ te jàng kay xam naa ci dara yow da ngaa yaakaar ne àddina fii la yem ñun ñii ñëpp yow mal qiyaam kenn xamut suñu yàlla jéggalu dëgg
poubelle ku dul jeex la fa la imaginer rek bët bu set nga jël sa loxo teg ko ci